Ngoné Ndiaye dafa xaru. salaamaaleykum mbokk internet Cinevox Plus tey nag dañuy fas yéene di waxtaan li nga xamante ne moom mooy chirurgie mu doon affaire boo xamante ne instant bi gis nañu ko muy def toile ci réseau yi ba tax na sax am na benn doomu sénégalais boo xamante ne daf ci ñàkk bakkanam ñu gën ko xam ci Ngoné Ndiaye. Ngoné Ndiaye nag doon doomu Sénégal di dund foofee ca France moom nag bokk na ci li nga xamante ne peut-être gën na ci fëste ci chirurgie ñu mu rey parce que chirurgie nekkul c'est la première fois muy rey. tey nag dañuy waxtaanee yéen ñi nga xamante ni yéen suñu ay mbokku jigéen waaye yéen ñi nga xamante ni yéen suñu ay rakk yéen suñu ay jabar yéen suñu ay xarit tey ñuy waxtaanee conséquences yi nga xamante ne moom moo nekkee ci chirurgie waaye rawatina tey li nga xamante ne moom mooy impact yi nga xamante ni mën na la ko def wala feebar yi nga xamante ni mën na ko def. bi ci njëkk mooy baaxul ci lislaam bi ci njëkk bu dee jullit nga yow chirurgie waroo ko def bi ci njëkk mooy chirurgie boo ci deewee xarul parce que da ngay dem di yokk sa taar c'est-à-dire que da nga dem que ne yow yàlla lim la jox doyu la da nga ci yokk leneen ak leneen ak leneen ak leneen pour man kon loolu boo ci doyee xaru la ndax suñu borom bind na lim la war a bindee def na lim la war a def nga ni man kat bind bii neexuma wala bind bii kat lii neexuma ci ndax bakkan bi niñ ko bindee dafa weng wala ans bi dañ ko bindee bi dafa ëpp bii indi ëpp bii léegi kon man faaw ma dem wan ko ni ko bind bi kat neexuma man sama bindu bopp laa bëgg foofu déjà weddi yàlla rek day daal di ñëw ndax suñu borom bi mu lay bind tàgguwu la te moo xool na mu ko neex mu bindee la ci kon baaxul ci bu dee jullit nga rawatina sax bu dul jullit. ñaareel mooy feebar yi nga xamante ne mën nga ko ci jëlee benn bi ci njëkk mooy maa ngi dégg ñu naan boo ko defee pare am na nu muy demee mën nga faral sax di xeeñ dootoo toogati fi nit ñuy toog parce que déjà nit la ñuy opérer exemple jël ay mbuus dugal ci partie bi nga xamante ne moom la bëgg a yokk mais dama xalaatul wala boog damay xalaat ni est-ce que yow mi ngi koy def xam nga ni bi ngay def lii dafa amoo risque. je pense que sax bu ma juumul dégg naa ñu ni médecin bi nga xamante ni daf la war a chirurgie daf la koy bindal ci contrat bi c'est-à-dire que yow boo dee da ngaa perte kon yaa gën a xam ne li ngay def 1000% wala bu dee 100% 90% yëpp ci risque la léegi nag nga ne xaaral ma dem defi risque ma dem dagg sama benn pattu ween nañ ma ko jéggal wala xootu taat opéré ko coupati ko. dugal fa graisse boo xamante ni bokk foon ndax graisse bu doon fonctionner ci biir nga génnee ko yóbbu ko ci xottu taat loolu ci xel mu rafet rek wax dëgg fa la xam nga ni lii du lu jaadu wala boog xaar ñu dem kuppati benn pattu sein bi dugal fa mbuus yow loolu bu fekkee yaa ngi xel di xalaat pour man loolu wax dëgg fa la ku dem ba koy def pour man amoo xalaatukaay tey nag ñu gis vidéo boobu nga xamante ne kooku moom mooy Ngoné Ndiaye ñu bari ci commentaire yi di wax daa xaru ñu ne dañuy mal placé wu pour wax waaye dañu koy ñaanal yàlla suñu borom xare ko àjjana firdawsi masawu ay sëram ak ay frèram ndax amaana loolu dafa bokkoon ci destin am ndax suñu borom nee na wërsëg ak dee maa ko yor fu waay deewee man la sopp waaye tamit lu waay am man la sopp kon moom amaana bakkanam dafa waroon a dem ba Tunisie xaw ma fu mu ko defee parce que mu ngi naan Tunisie la xaw ma fan waaye bakkanam dafa waroon a jël oto wala mu jël vol mu dem ba Tunisie ñu opéré ko wala mu def lii mu gaañu foofu la ko suñu borom tuddee woon kon nag foofu li ñu mën a def mooy ñaanal ko suñu borom xaree ko àjjana firdawsi mais en tant que jigéen en tant que ku yor xel su ma lay poser question dama lay poser question chirurgie pour lan la da nga ko def lan pour yokk sa taar da nga ko def pour góor da nga ko def pour say fes rëy pour àdduna da nga ko def pour lan puukaru ngir yaa mel nii te meloo noonu da nga ko def ndax lan koppar mooy publicité di jaay sa bopp beauté da nga ko def pour lan
yow xeeb bi nga njëkk a xeeb sa bopp rek mooy bi nga demee wala complexe bi nga njëkk a complexe rek mooy le fait que nga dem ñi da ngay def li nga xamante ni moom mooy chirurgie mooy maanaam dagg sa cër bi ndax neexu la complexe bi si njëkk boobu la. ngalawaay yow mi nga xamante ne yow yaa ko bëggoon a def ngay jigéen xamal ni lii ngay def wala lii nga bëgg a def neexul suñu borom bu dee àdduna jaru ko ndax àdduna yàggul bu dee taar jaru ko ndax taar yàggul bu dee alalu àdduna jaru ko ndax alalu àdduna yàggul bu dee bànneexu àdduna jaru ko ndax bànneexu àdduna yàggul ndax nit romb na la fi mel tuwaarkàll dund ay at ci kanam lool bu ñee la moo nekkoon nii nga ni déedéet bi ci njëkk mooy doo ci am wér doo ci am santé doo ci am yàlla te lu bànneex bi neex yàggul fii la yam kon pour man amul njariñ ngay dem di xotti sa yaram nga naan da ngay def chirurgie. beneen bi ci njëkk mooy alal bi ngay dajale ndax su ma juumul da ngay dajale ay millions yu bari dem fas yéene soppi sa taar maanaam fas yéene soppi ni la suñu borom bindee wax dëgg fa yàlla yow xale bu jigéen bi wala yow mii xamal ne nag wax dëgg fa yàlla noo mën a def yàlla suñu borom mi ngi lay gis waaye fier ci sa bopp mooy nga gis ni la suñu borom bindee nga xam ni lii suñu borom moo la ko def nga sante ko ko nga xool ni la suñu borom def nga xam ne lii suñu borom moo la ko def nga sante ko ko waaye pour man li ci njëkk ci nga koy def mooy complexe beneen bi ci topp mooy wax dëgg fa la ñàkk gëm sa bopp ndax mënoo fi mel ni fu nit melul waaye tamit mënoo fa def lu fi nit deful yaa ngi comprendre mënoo fi am lu fi nit amul kon loo fi am rek ak li tax nga def ko rek pour man wax dëgg fa la ci àdduna la yam kon nag xale bu jigéen boobu nga xamante ne moom moo si ñàkk bakkanam muy Ngoné Ndiaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom xaree ko àjjana firdawsi suuf waaye si kawam wax dëgg fa yàlla ndax nag jullit la li ma waxoon ci sama vidéo bi nga xamante ni moom moo nekk TikTok rek laay wax mooy dañu koy ñaanal te ñaan rek lañ ko mën a defal waaye conseil bi ñu ci joxe mooy képp ku koy def rek xamal ni wax dëgg fa yàlla soo koy def jàppal ni sa benn tànk mi ngi bàmmeel sa benn tànk mi ngi àdduna kon nag affaire la boo xamante ne saa su ne ñu ngi leen di ñaaxaat ñi leen gëm leen seen bopp nit day gëm boppam nit day doyloo yàlla nit day wóolu yàlla vraiment mu doon loo xamante ne loolu lañ leen indiloon di leen ñaax xam nga di leen soññaat di leen wax ni bu leen dara jaral ngeen def loo xamante ni wax dëgg fa yàlla àdduna moo tax ngeen koy def wala xaalis wala bëgg-bëgg bu leen ko dara jaral di leen jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen di waxtaan jaa ngeen jëf merci.